sama gars yi bëggee challenge bi pour chroniqueur yi la quoi Babacar Ndour moo ko def mu nice léegi nag yeneen gars yi def mu nice yu am seen mooy maanaam da ngay jël titre album Yigo bi nga def ko benn texte mu nice Canabasse dem na ko ci ak intro for the buzz tout je pense moo naa moo gën def ak no condoléance you know am seen donc Babacar Ndour def na ko jël titre yëpp def ko benn kii quoi benn texte mu nice trop léegi man damay wax sama texte après ma wax leen titre yi fu mu ne après ngeen vote don't forget to vote ngeen doon xool Babacar Ndour ngeen vote après xam naa bu West Show dina ñëw bu invité chroniqueur bu wóolu sa bopp rek na nga ñëw quoi tu vois man ni laa def dama ne Yigo dëgg day moytu jàmbat ndax góor du jooy dëkkee ñafe suba ak ngoon ba tekki loolay liggéeyu ndey bul xeeb sa wërsëg ba ñàkk sa franc parler ndax dëgg neexul Yigo du cogg du fen li ko waral mooy xaarul dara ci kenn dof-doflul ba jël avance Yigo di nga xam looy wax waa koñ ba vrai Yigo lu mu dugg da koy jar ndax yëg bu mu ciy demee amul égal fii bëri talent tax muy saxoo di wax laaf cet neen mbër yu ndaw yi may tànqal ak may ma chance cachet million mooy tax mu bëre duñ benn wala ñaari junni yi may géwal yi su ma tuusee ba show neel Selbé mu mandu ci samay combat ndax doole ak talent fi la ëppee mbër bu ma sóoru di nga dégg muñal même bu ñu bëree bu jour bu dul dimanche loolu laa def ci affaire bi quoi léegi dama leen ne woon titre yi fu mu ne après ngeen kii don't forget to vote challenge chroniqueur yi ñëw leen def challenge bi léegi nii laa def dama ne Yigo dëgg day maytu jàmbat ndax góor du jooy première son bi mooy góor du jooy dëkkee ñafe suba ak ngoon tekki loolay dëggal liggéeyu ndey mooy deuxième son bi man ni boo xeeb sa wërsëg muy featuring bu mu def ak the best ba ñàkk sa franc parler ndax dëgg neexul mooy son bi ci topp tamit Yigo du cogg du fen li ko waral mooy xaarul dara ci kenn am na son bu tudd xaaral dara ci kenn dof-doflul ba jël avance Yigo di nga xam looy wax waa koñ ba loolu def ak ñoom One Lyrical ak Mr Cash vrai Yigo lu mu dugg da koy jar am na son bu tudd jar ndax yëg-yëg bu mu ciy demee am na son bu tudd yëg-yëg amul égal fii mooy fii xaw ma fii isant fil mu ne amul égal fii bëri talent tax mu saxoo laaf cet moom la def ak jàmmaan neen mbër yu ndaw yi may tànqal ak may ma chance am na son bu tudd may ma chance moo ko OMG cachet million mooy tax mu bëri du benn wala ñaari junni am na son bu tudd junni yi may géwal yi su ma tuusee ba show mooy son mu def ak Imra neel Selbé mu mandi samay combat ndax talent ak doole fii la ëppee am na son bu tudd fii la ëppee mbër mu si jël sama avance foo jaar nga dégg muñal même bu ñu bëree jour bu dul dimanche moom la tëjee affaire bi moom la clashé gars yi donc sama gars yi sama challenge mi ngi noonu après ngeen seen challenge quoi ku mën a def sa challenge nga def quoi bu ko mënee bind sax nga bind ko suuf da ko quoi mais jëlal titre Yigo yi rek mooy loolu parce que semaine bi semaine Yigo la quoi sama gars yi day neex West Show maa lay xaar ba mu ñëw ne nii ba West ñëw ne nii bra mbiti ñëw ne waaw Yigo boo xoolee Kenza ñëw ne bon xur bu na dee ñëw ne pëkk ba ñëx pëcc sama gars yi challenge bi la leen jox am na wala amul xakil yaa ngi tukkal sama àdduna fu mu ne nii